dégloo télé bii di Banlieue wàcc nga sa loxo boo xoolee programme bi ni mel ak nit ñi ni ñu mel nga xam ne ñàkk tey du yomb tey ñoo ngi fii tey beneen yoonee ñoo ngi fee. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. soo tudd man maa ngi tudd Kolle lu waroon sa teewaay ci bis bi. ah bés bi dama war a teew parce que Ndiaga daf ma kaa yëgal sama doom ndey sama moitié sama lépp barke Yonent bi xam nga fu ma jaar damay ñëw teewal ko macha allah. sa xam nga da ngaa jongo ma. waa dégg ngeen li jongo ma naa. waa ñàkk waxuñoo da ngaa rafet. non waxuñu ko ko nag. mën ngaa di jaagar ma xool. waaw wuyu mii jógal. waaw tey moom bis bi suñu càmmiñ daa xew de Ndiaga barke Yonent bi te Ndiaga moom xam nga ne bu xew de ñun dañoo war a def teew ndax suñu càmmiñ bu baax la wax dëgg yàlla war naa xew la ñun ñëpp def teew ay jigéen ne moom lise ñun ñëpp waaw tey moom loolu rek a tax ñu ñëw fi Ndiaga rek a ñu yëkkati dara ñoruñu. mbaa xeeboo ni nga def. ah déedéet xeebuñu ko moom. te mën ngaa jóg ma xool sa sañse. ah waaw war naa yëngal ni da ngaa jongo ma. jógal wane lii. waaw gis nga nii rek laa def. Ahmed jëlal lii xale bi solo na. tubaarkàlla macha allah laf cat. bàyyi tooñ. wii nii réew mi yëngal nga ko. soxna si naa def. noo tudd. man doo xeeraa tudd. maa ñëw rek pour bëggal Ndiaga. Ndiaga moom suñu càmmañ lu baax la. bu wootee rek faa ñu wuy si ga. waaw ku la ñawal li nga sol. Leena. waaw Leena doo ma boole moom mu sàjjil ma. nee ko maa ngi koy nuyu sàjj na. Adja yow noo tudd. Fatou. Cim. maa ci àdduna. Cim. dugal wane u kaay daagu te wane si fini. ah réew mi yëngu na. Ahmed fii neex na. boor bi nooy na salaamaaleykum sax sàjj nga de. lu waraloon sa teewaay ci bis bi. Ndiaga rek doon suñu xarit doon suñu doomu ndey bu feebaree rek ñu naan pompe loolu la rek. sa xam nga da ngaa jongo ma def sa pochette bu cher. kubal ma xool kilo kubal. sa teewaay ci bis bi. waaw salu séer bi aali kan rek moo tax ñu jaay sali ñëw raaj bu seenee bokk ak moom bis dëgg de mbaa xam ngeen li ngeen duroole dafa rafet. gis nga rek ay peccal galan lii de lan def ci muy waaw kan xeex doole jóg leen taxaw Sadji nga lu waraloon sa teewaay ci bés bi. waa teew ñëw teew pour sagal suñu jëkkër Ali Kane nekk si koñ bi nekk jóg leen tuuti ñu jël hôtel si jóg leen soxna cim may ma orange tubaarkalla dama def sama orange dikk wuy si Ndiaga nu bokk njëwal gi bu bëgg sama jëkkër tubaarkalla tuddee sama rak ma ñëw indi ko enveloppe xanaa foofu nooy est-ce que mën ngaa jóg ma xool sa amuy neex jógal ma xool sa loolu de ma tubaab sa yënga da ngaa tubaabe tee laa toll di la xool tubaab daal mi ngi ñàkk lu waraloon sa teewaay ci bis bi. waaw wuy si Ndiaga rek suñu góor la suñu càmmiñ suñu xarit suñu xewle mu teew su kon xewle war nañ cee mën a teew ànd suñu doom nday mais Sadji nga de. merci est-ce que mën ngaa jóg ma xool sa tuut. rak boo
ñu lu ñu xewle mu teew ñu suñu yaay torop nag moo taxoon ñu ñëw wuyu si ko kontaan naa ci yow def nga ba mu baax. Baale Ndiaye sa xam nga da ngaa fay lu waraloon sa teewaay ci bés bi lu waraloon sa teewaay ci bés bi xanaa njëriñam boobu di suñu xarit di suñu kóllëre am na sëñ bi ñëw teewal ko dafa sa bopp teewaay ci bés bi fekk moo ko waral moom moo di sëñ bi xam nga dama def ko dama koy sant sa gërëm wax ni daal kontaan naa trop bu la doon ñawal laa bëgg a xam dëgg la ma teer mu yaa ngi mel ni tàngal waayul wala jëfili waagul Ibrahima fekk nga kontaan nañ ci yow Talla macha allah amee tànn beer bi neex na te damaa ñëw fekk si noor kii ma fi fekk lu ma sol moo ko ñaw moo may ñawal mooy ñawal sama borom kër mooy ñawal samay doom doon xale bu yaru ma xam ko bëti ba dara Mor lu waraloon sa teewaay ci bés bi. waaw waaw maa ngi fay ginnaaw bi nga ñëwoon pare si gis nga ku nekk yow xam nga li ma si doon ñaw sama genn wàll la sama doomu ndey la loolu yàlla moo ko def ñu ngi lay ànd yàgg yi nekk na loo xamante ni si nii ñu mën a si quoi parce que wax sama jigéen la yow tamit sama nit la yàgg nañ yàgg naa la ñawal xam nga loolu daal moo war a sama diggante daal moo war a sama teewaay bi def sa xam nga damaa kontaan ci yow. lan la nii. waaw bi laay teel a yëngal jëm rek. maa xam nga ni ñàkk wàcc na. waaw fii laa war a wàcc. parce que ji bi. sa xam nga yaa ngi bees. waaye yéen it ñun lépp yéen la. ndax yow da ngaa doon sama jigéen Mor Bolo maa yow waaye. dañoo jóge ba Kayar ñëw fii dafa ma émission. bu ma dëkk bi xamee. Kayar 24 ci la bokk. yow nga doon sama jigéen dëkk ba Yaraax. naa ngir bis yàlla seen jàmm yàgg. amiin waay. waaw xam nga rek li kenn mënu jàmm am na bu yàlla jàppale moo am. waaw bu yàlla jàppale moo am. ak sama jigéen ndey sama barke baay. ak nit ñi bëgg ba yëpp moom moo waral li rek. ñu laaj la tamit sa diggante ñàgg lan la ba wax événement bi mel nii. tubaarkàlla sa diggante ñàgg lan la ba événement bi tollu fii mel nii. waaw du ñu buleet ndax yàgg nañoo def événement. nii demee nii. waaw teel a desee raw ndax xam nga dëgg neexul ñu si jàpp bari. waaw mais lépp dañ koy teg ci loxo yi suñuy waajur rek lépp liggéey ndee la rek. waaw liggéey ndee barka bàyyi. kontaan naa ci nag ndax woote nga ñu wuy si la yombul. boo woote ñu wuy si la yombul. mais lépp ab yar la ak teggin ak yëg-yëg ak bëgg nit ak fonk leen moo waral lii rek. mais du sama ñambaar lépp rek yëg-yëg la rek. barke maam Serap Fall yëg-yëg la rek. ñu da ngeen a baax rek. waaw ne gars yi def li ma def rek am na benn rak benn xale ñu bëgg nit ñi ànd ak yar lépp ñu defal ci nit ñu aar mooy suñu métier xam nga ñu aar moo ñu sagal ñu lay joxe ko parce que lay métier kon lu waay defal na sell am nañ ndëm ko nag waaw man damaa gis tëggkat yu mag yi ñu ngi fiy woowee tëggkat yu mag yi di leen woowee ay ñëwal ci ambiance ak yooyu dañuy woote te duñu am lii nga am. damaa tawatoon avant semestre bi damaa tawatoon mais sama yaay amul lu ma deful fi mu toll xam naa nelawul ma def Serigne Touba nelaw bu ma dëggee bu ma séewu tànk e suuma du ma am jàmm maanaam lu ma guddi du ma fanaan lu ma guddi damay ñëw. waaw bi may déglu émission bi waaw ñu koy def waaw mais groupe baa ngi nii Njëwal Baax Yaay ñu ko tuddee Njëwal Baax Yaay nga xam ne ñëpp ñu ma andee dañoo bëgg seen yaay fekk seen yaay fonk leen. mais sa xam nga ñàkk yaa ko moom. waaw loolu yàlla dogal na ko. fii dama koy toj day mel ni dege. mbaa da nga koo nar a tiga dege. ba ngeen dege boo ko toj. yow ba nga dege xel loolaa lekk di barakel. waaw waaw. léegi ñu ko def barakel
bi am nañ problème. waaw am nañ problème bu baax maa jóg na ko ñëw kat dañuy siisu fii Ndiaga ko moom. ci bis bi waaw Ndiaga dafa baax Ndiaga suñu nit la bisu Ndiaga bu wootee rek dañuy sawar pour ñëw ci bu baax a baax am kontante bu baax. monsieur nga da ngaa solu. waaw dañoo ubbi batan bi rek bi ñu njëkk a jot rek ñu jël sox. xanaa neex. waaw boo santoon Faye nag la may neex. ah ba léegi benn la sama yaay Faye la sant. moo tax nga baax waaye def nga ba baax. yow tamit def nga ba baax macha allah. La télé des surprises et du suspense.